bismillah kon ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala nga xam ne kon ba tey rek ñu ngi ci suratul baqara ay 232 ba tey sunu boroom subhanahu wa taala di dikk rek ak ñun ba tey ci àtte yi nga xam ne mi ñu koy tëralal ci suñu digganteeg suñuy soxna tey nag muy wane su fekkee jigéen boroom këram daa faatu ba mu toll ci di iddawu diggante boobu buñ ko fi gaaral li nga xam ne mooy ak bëggeel nañu ko bàyyi rek ba mu nopp ci liggéey ba muy def su boobaa ku ko bëgg nga door a mën a wax ak moom suñ boroom di wax ne wala junaaha alaykum fima aradtum bihi min xitbati nisa aw akkanantum fi anfusikum alima allahu annakum satadkurunahunna walakin la tuwaaciduhunna sirran illa an taqulu xawlan maarufa wax na dëgg suñ boroom nee na xam nañ bu baax ne su jigéen nekkee ci muuru di muuru ngir boroom këram ba faatu amaana bu fekkee muy ku mel na war a mel yàlla nee na moom xam na ne xeli góor ñi danañ ca dem ngir bëgg bu noppee ñu mën koo denc waaye nag maa ngi leen di wax ne su boobaa ku munta ñàkk a wax la ngay wax na doon ak gaaral waaye bul xëppati di ko wax fekk muy muuru nga naan ko boo noppee rek dama laa bëgg a takk neen loolu ëpp naa def waaye rek li nga xam ne mooy ak gaaral li ñuy wax junj goo xam ne dana ko mën a xam may nañu ko moo tax mu ne wala junaaha du aaya alaykum ci yéen góor ñi fii maa ca la nga xam ne aradtum gaaral ngeen ko bihi ci moom min xitbati nisaay ci ngoro ci jigéen ña aw wala la nga xam ne akkanantum nëbb ngeen ko aw akkanantum fii anfusikum li nga xam ne leen ko nëbb ci seen biir waxu leen ko ndax alima allahu yàlla xam na ne annakum wér na ne yéen sa tadkurunahunna da ngeen leen tudd ñoom jigéen ñi faaw ngeen waxtaane leen walakin waaye nag laa tuwaaciduhunna bu leen daxalante ak ñoom sirran ci secret illa an taqulu lu dul da ngeen a wax rek xawlan wax maarufan ji di juñ xam ci brefetaay nee na wala junaaha alaykum aayul ci leen mooy amu leen bàkkaar ci gaaral jigéen ji lii seen bëgg-bëgg wala junaaha alaykum fii ma aradtum bihi aayul ngeen gaaral leen min xitbati nisa ci labatug jigéen ñi masala nit ki su fekkee ne borom këram daa faatu muy muuru te noppeegul te yow yaa ngi xalaat ngir bu noppee nga takk ko te itam yaa ngi ragal keneen jiitu la ci tax nga bëgg mu njëkk a jot sa message pour teel a xam ne yow bëgg nga ko pour mu bàyyi la xel na nga ko war a junji ba mu xam ne yow yaa ngi koy bëgg lislaam nee na su fekkee ak gaaral rek la gu rafet ci waxin may nañ leen ko waaye nag xëppati di ko wax moom ëpp naa def waaw kay moo tax kon jigéen buy muuru te nga bëgg ko waxin rek lañ la may woo xam ne dana rafet ci dégg ndax ñaari mag moom junjante mbir moom du jafe ci ñoom waaw waaye lañu bañ rek mu dikk di muuru nga di ko wax naan ko yow daal moom boo noppee rek xamal ne maa la bëgg a takk ak yu mel noonu déedéet wala nga defee ko ci ay anam yoo xam ne sax du wax waaye yeneen anam la yoo xam ne xañ ne signe yu mel noonu lay wane masalan soxna si bu fekkee da ngaa dikk di ko jaale ay 2 millions yu mel noonu yow day xam ne can rek ngay indi mi waaw day xam ne yow moom can nga ko jox rek wala nga ñëw waxin woo xam ne itam daa fis ba mu ëpp loolu daal moom mooy li nga xam ne nee nañ dañ koy tere waaye nag gaaral rek moom aayul fii ma aradtum bihi min xitbati nisa gaaral nag mën ngaa dikk nuyu ko rek jàmmante wax ne ko moom daal yéen daal moom na ngeen dalal seen xel daal te xam ne wax dëgg yàlla moom suñ borom du leen seetaan waaw kay man nga ne ko daal yéen daal da seen xel daal na leen wóor daal moom du ngeen lamb daal
loolu fi mu ne boo ko bu fekkee góor nga boo xam ne yaa wax loolu jigéen ji bu amee xel mën na ci dégg ne yow da nga koo wax ne ko yow da nga ko takk te fekk wax bi moom aayul wala boo bëggee lu gën a xóot sax tuuti nga ne ko rek yéen daal moom am nga nu ngeen mel daal yéen daal da ngeen am nu ngeen mel da ngeen xam ne daal wax dëgg yàlla moom moo leen dimbalil boppam rek yéen moom soobee yàlla du ngeen ñàkk ku leen yor ba léegi tam loolu fi ne waxin la woo xam ne diisul waaw wala daal wala boog maanaam ba tey boo bëggee lu gën a xóot nga ne ko rek maanaam yéen daal na ngeen dalal seen xel te xam ne yéen moom yàlla la soob rek mu am nu mu leen binde noo xam ne moom soobee yàlla du ngeen toog te du ngeen am borom kër loolu tam mel na ne maanaam ak junj la wala boog ba tey xanaa nga ne ko kon boog yéen daal mel na ne moom am nañ ci yéen yéene daal incha allahu daal am nañ ci yéen yéene loolu defe naa ba tey boo ko waxee mag rek moom mu xam li nga bëgg a wax am nañ ci yéen yéene daal na seen xel daal am nañ ci yéen yéene xanaa wala boog tey nga tudd bokki ko yoroon borom kër bi daan ne ko diw moom wax dëgg moom daa doonoon suñ wëllëre lool te xam ngeen ne duñu seetaan ginnaawam dara di yàqu waaw moom dañu mën ci taxawu ginnaawam rek danañ ko def moo tax yéen na ngeen dalal seen xel rek fi ne baatu dalal sa xel boobu nag moom am na ci solo ndax bokk na ci li gën a confirmer ne yow wet googu nga jëmi sa wax wala bokk xanaa kon nga defi nemmeeku bu tar rek ñaari fan ñett yi rek nga ñëw laaj ko xale yi rek na njaboot gi nuñ def ba xale yi feeñal itte ju wér rek feeñal itte ju kawe ci njaboot gi rek waaw boole ci di ko wax ne ko moom soobee yàlla daal dañ leen taxaw bu baax rek waaw soobee yàlla dañ leen taxaw bu baax yéen daal na seen xel daal rek yooyu yëpp daal lañ alaamaat la yoo xam ne ñaare boo ko waxee jumbul mu xam li nga bëgg a wax wala boog maanaam nga xool ko bët boobu rek fi mu ne xool itam ay wax la bët ay wax la am nga xool ko xoolee nu yow moom bëgg nañ la rek nga xool ko xoolee nu ñun bëgg nañ la loolu xañ na dana ko mën a xam teewul sax am na borom xam-xam yu jàppale boo ne ko inni la raqibun fii ki maanaam waxin wu rafet la te loolu soo koy traduire ci wolof mooy man kat ku am xemmemteef laa ci yow man kat ku am xemmemteef laa ci yow loolu waxin wi boo baatee arab yooyu boo ko sekkee loolu lay firi te boole nañ ko ci waxin yi nga xam ne jàpp nañ ne maanaam taxul mu aay dëgg-dëgg waaw ñun kat am nañu xemmemteef ci yow waaw loolu kon bare mën nañ koo boole ci baat yi nga xam ne daan rafet ngir nga utiliser ko waaw wala bokkoon nga ne ko su mbir yitteel nañu rek yéen daal na ngeen xam ne seen mbir yitteel nañu lool ñu ngi leen di bàyyi xel waaw kay yooyu yëpp daal moom xeetu waxin la wala bokk xanaa ñëw ne ko daal ñun am na sax lu nekk suñ xel luñ bëggoon a waxtaane ak yéen waaye nag nig leen ba eggal rek nig leen ba eggal loolu moom defe naa boo ko waxee mu daal di xam waaye nig leen ba eggal moom daa mel ne far na leer daal dafa mel ne baat bu leer lay far doon nig leen ba eggal ndax moom ginnaaw eggal takk rek moom moo fi war a des ci gàttal daal maanaam li ñuy bañ rek mooy xappati daal ne ko yow daal xamal ne moom booy noppi rek ma lay takk waaw soo noppee daal moom ma daal lay takk moom loolu daal mooy li nga xam ne moom wax ju leer la waaw yeneen xeetu waxin yoo xam ne maanaam dana xam li nga bëgg a wax daal te xappati woo wax ko loolu yoon nee na may nañ ñu ko ñun góor ñi ñu mën koo junj koo xam ne dañoo am yitte ci takk ko tam toll ci di iddawu ci jëkkëram ju faatu wala suñu borom di wax naan aw akkantum fi anfusikum mooy li ngeen nëbb ci seen biir li ñu nëbb ci suñ biir daal may nañu ñu junj ko waaye ñu bañ a xàppati di ko def mu ne alima allahu yàlla xam na ne annakum satadkurunahunna dangeen leen tudd yàlla nee na man maa leen bind xam naa leen bu fekkee jigéen la joo xam ne daa am nu mel waru na ma ne bu borom këram faatoo seen xel dana nekk ci ñoom dangeen leen waxtaane te amaana sax ngeen dem bëgg leen a tudd baatu mbëggeel amaana sax du ngeen yem ci toog di ko waxtaane naan bu noppee ku koy jël ak waaye amaana sax ngeen egg ci bëgg a dem tudd ko lu mel noonu waaye nag maa leen di wax ne daal
junj bu rafet maye nañ ko waaye nag xappati di ko wax moom ëpp naa def alima allahu annakum satadkurunahunna walakin waaye nag laa tuwaa'iduhunna sirran nee na bu leen ko daalante ci secret bu leen ko daalante ci secret mooy bul fekk ndaw si di muuru nga ñëw seet si ko naan ko yow daal eggaleel rek xamal ne moom booy noppi rek incha allah dañ lay daal di jël eggaleel rek loolu moom boo ko defee rek da nga ko secrenteeg moom loolu nag ëpp naa def wala tuwaa'iduhunna muy bu leen ko daalante sirran ci secret illa an taqulu lu dul da ngeen a wax rek xawlan wax maarufan ju rafet xawlan wax maarufan ju duñu rafetal waaw moom daal may nañu leen ngeen wax joo xam ne ab junj lay doon te nekk junj bu rafet boo xam ne du doon lu ñu xàppati di ko wax suñ borom jàll subhanahu wa taala wax ne wala tanzimu xuqdata nikah ne bu leen dogu nag ci takk sëy bi wala tanzimu xuqdata nikah bu leen dogu nag ci takk sëy bi xatta yabluxal kitaabu ajala lu dul ne dele bi daa jot mooy àppab idda ji daa jeex xataa yabluxal kitaab al kitaab boobu mi ngi ci jiblu ajal bi mooy dele bi nga xam ne ci la ndaw si war a toog ngir idda ji jeex nee na bu kenn dem takk koo xam ne daa nekk ci idda wu jëkkëram ji faatu idda ji jeexul nga dem di ko takk te iddaam jeexul loolu moom bu doon ko jëkkëram di dund nga xam ne da ko wàccoon sax mayuñu la ko rawatina koo xam ne jëkkëram daa faatu bàyyi ko ginnaaw mu di ko jooy te noppeegul ak di ko xalaat nga dikk bëgg ko daal di takk xaat te iddaam jeexagul loolu nee na moom ëpp naa def wala tanzimu bu leen dogu mukk xoqdatu nikah ci fas sëy boobu nga xam ne borom mi ngi ci biir idda moo tax mu ne xataa yabluxal kitaabu ajaluhu lu dul ne àppam boobu daa jot ba iddaam mat sëkk waaw te loolu ku ko xas def sax yoon dala koy xañ masala nit bu fekkoon nit di iddawu te iddaam jeexul mu takk ko ci biir idda ji ñu may ko mu jote ci ak moom loolu bu ko yoon yégee day tas sëy ba te dootuñ mën a takkanteeti abadan nit koo xam ne iddaam jeexul nga dem takk ko jote ak moom yoon day tas sëy ba te dootu ko mën a takk abadan ba faw rek daf lay araam waaw moo xam ki jëkkëram faatu muy muuru la wala koo xam ne jëkkëram mi ngi dund da ko wàccoon rek waaw ndax bu fekkee bu dee ki nga xam ne jëkkëram mi ngi dund mu nekk ci biir iddaam ba tey dañuy wax ne daanaka li ko liyee diggante mag jëkkëram dañagul dëgg-dëgg moo tax yàlla sax diggante boobu bëggutoon mu ñibbi kër yi mbokkam daa bëggoon mu toog ci biir kër borom këram jëli fa idda ba idda ci jeex mu door a ñibbi dem ne ba ne laala allaha yuxdisu baada dalika amran diggante bi ndaw si toog ci kër gi di jël idda yàlla nee na xañ na yàlla def fi meneen mbir loolu mooy nekk gi mu nekk ci biir kër gi di iddawu mën naa dem bañ jiboowaat mën naa dem ba la leen dëngale woon saafarowaat mu takkaat ko te kenn du ci xam dara nga xam ne du jot a ñibbi ci ay mbokkam ndax soxna boo ko wàccee mu toll ci jël idda li fekk idda ci jeexul ba léegi rek ay mbiram yow la engagé kenn sëñ ci dem di ko wax mbirum bëggeel te diirum idda ji yëpp ba léegi yaa yor lekkam ak naanam wërta génn sa biir kër itam ba léegi ab jàmbur la daal boo xam ne kenn sëñ ci jóge fenn di ko wax dara jamono soppi ko rek fi mu ne ko wàcc rek du fanaan kër ga day daal di buub ay bagaasam di ñibbi këri mbokkam ñibbi këri mbokkam nag mooy jur nag keneen jóge fee ñëw di ko wax mbirum bëggeel te fekk iddaam jeexagul waaye su fekkoon ne ma nga kër borom këram di fa jëlee idda naka ko lislaam sante defe naa ko nit du ko fekk di ko wax mbirum bëggeel waaw kay waaye nag ku ko def itam nag ba takk ko te idda ji jeexul ba joteeg moom danañ dindi sëy ba te dootu leen mën a sëy abadan yar boobu la ci lislaam gàll su fekkoon ne nag moom da nga koo takk te xamoo ne iddaam jeexul nga takk ko waaye laataa ngay bànneexu ci moom di tëdd ak moom ci nga daal di yëg ni kii kët ci biir iddaam la nekk iddaam jeexul nga daal di koy wàccaat daal ciy génn kooku kon danañu la may su iddaam jeexee sañ ngaa dikk ñaanaat ko ngir ñu may la ko ndax yow bi nga ko yëgee rek nga ko wàccaat te fekk na jotoo tëdd ak moom kooku moom maanaam bu iddaam jeexee danañu la may nga ñëw ñaan siwaat ko bu bëggee ñu may la ko waaye ki nga xam ne da koo takkoon ci biir idda ji ba jotoo tëdd ak moom ñàkk na ko abadan moom waaw kay
ba tey itam su fekkee day koo xam ne da koo takk ci biir idda ji ginnaaw bi ñu ne ko kii kat iddaam matagul dañ ko war a tas comme yàlla def na yow jotugoo siq ak moom dara rawagu la li ñuy def rek mooy nañ dindi sëy bi tas ko su ko defee bu iddaam jeexee nag nga ñaanaan ñu may la moom nag mu lànk loolu mu ne man moom comme jotuguma tëdd ak moom danaa continuer di bañ a tëdd ak moom waaye dindi gi moom duma ko man ndax xañ na mi ngi ragal ne su ko wàccee rek keneen mën na ko takk mu ne yii man xas naa takk te duma wàcc en tout cas nag mën na maa bañ a jotee ak moom dara moom ba idda ji jeex waaye du ma dindi sëy bi du ma ko wàcc kooku kon su fekkee daa ñàkk a tëdd ak moom takk na ko te yëgul ne mi ngi ci iddaam waaye bi mu ko yëgee itam fekk na jot siq ak moom dara mu ne kon du ma siqateeg moom dara noonu laa koy bàyyi ba iddaam jeex ma door a tàmbalee joteeg moom kooku dañoo wax ne même bu defee noonu it du tee bu nemee ba idda ja jeex mu joteeg moom itam def na lu araam te it su boobaa danañu dindi sëy ba te ba tey itam duutu ko mën a takkati abadan moom la doon tax mu baax rek mooy mu defoon liñ ko wax ba mu takkee te yëgul ne mi ngi ci iddaam bi mu ko yëgee na ko nangoo wàcc ñu dindi sëy bi kooku loolooy tax su idda ji jeexee mën naa ñaan ñu may ko waaye su nee nag sëy bi du ma ko dindi waaye nag du ma joteeg moom même bu jotewut ak moom ba idda ji jeexit bu joteeg moom def na lu araam te danañu dindi sëy ba yoon dana dikk dindi sëy ba te dootu ko mën a takk abadan kon loolu tam mat naa bàyyi xel jigéen ñi itam léeg-léeg ñooy nëbb seen bopp rek jigéen ñi léeg-léeg ñooy nëbb seen bopp waaye nit bu nekkee ci iddaam da ko war a leeral nit bu nekkee ci iddaam ku ñëw di ko bëgg te iddaam matut da ko war a wax daa war a wax ne man sama idda matagut waaye nit di ñëw di la bëgg te bëggoo yowet mu raw la rek tax nga ne ko sa idda mat na loolu ëpp naa def nit dafa war a leeral boppam suñu diggante di la bëgg laataa ñu koy fas nga wax ne yow yaa ngi ci idda su ko defee ñu bàyyi bu idda ci jeexee buñ la ko dee may la ko da cee bari yoo xam ne day faral di am ndax nit ñi ñu ci bari léegi daanaka seen lislaam yitteelu leen seen bëgg-bëgg lañ gën a teg ci seen kanam léeg-léeg nga gis koo xam ne dana wàcc nit mu nekk ci biir iddaam mu sañ koo fayle waaye fayliwu ko ba idda ja jeex mu door ko bëgg a fayle bëgg koo jëlaat te kenn du ko takkaat te fekk idda ja jeex na waaye day jékki-jékki jëlaat ko noonu rek wane ne daa jëlaat soxnaam idda ji jeexwut te fekk idda ji jeex na fekk booba la waroon mooy ñu dem fasalaat ko waaye buum gi moom daggoon na waaw yooyu noonu ñaare dafa mat di bàyyi xel bu baax góor gi da ko war di bàyyi xel jigéen ci da ko war di bàyyi xel ndax suñ borom nee na lu ngeen ci def man xam naa ko ndax nee na waalamu na ngeen xam ne anna allaha wér na ne yàlla moom yaalamu dana xam maa lépp loo xam ne fi anfusikum nekk na ci seen biir mooy lépp lu ngeen nëbb ci seen biir xel ak seen xol suñ borom nee na subhanahu wa taala nee na moom xam na ko te nag faxdaruhu mooy tandiku leen ko waaw kay faxdaruhu mooy tandiku leen ko suñ borom nee na lim leen tere bàyyi leen ko xel bàyyi leen xel yàlla ba nangoo bàyyi lim leen tere lépp leen suñ borom tere rek nee na mooy tandiku leen ko waaw waala moo ta ngeen xam ne anna allaha wér na ne yàlla xafuurun ku mën a jéggale la xalimun ku lewet la te ngeen xam ne seen borom bu baax la buur bu bari yërmande la tëral gi mu leen tëral ci wàllu tashrix ci seenu dundin lépp rek da koo defee ni gën ci yéen rek waaw da koo defee rek ni gën ci yéen kon bu kenn wàcc aw yoon yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla ak jàppandal rek la leen defal waaye defalu leen leen lu jafe kon rek jaar ci kaw aw tërlinam mooy li yomb ci yéen waaye ku ci wàcc yoon rek jafe-jafe dong lay dajal te it wax la moo ngeen xam ne anna allah ndek yàlla xafuurun ku bari njéggal la te it alimun ku lewet la waaw kay ñu xam le rek ne kon jege nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye bi ci topp buñ ko yëkkatee rek du fi mën a jeex moo tax dañuy yemale fii dars bi insha allahu taala ba dellusiwaat ci suñu ayaat yi ñu toll yëpp nag ayaat yu mat a bàyyi xel la ndax ay àtte la te jamono bu nekk rek ñu ngi koy dund moo tax mu mat a bàyyi xel lool ok kon ñu ngi wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu